Jungle. Audio Jungle. kon leen ziar nuyu leen ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba comme ni leen koy defee saa su ne rek ci grand événement yi tey nag yamook benn fanu safar ñu ngi fii ci marché Ocass yamoo itam ak mbalem Touba waajal lépp jëm ci wàccaayu màggalu Touba grande édition 2022. mbokk yi comme ni leen ko waxee saa su ne comme ci mbalem Touba bi la nekk gis ngeen ñu ngi fii ci marché Ocass gis ngeen tey mën na wax dëkk bi macha allah am na beneen xar kanam bu yees surtout marché Ocass comme ni ñu ko daan xamee ci ay taq-taq ak i mbalit ak yu ni mel. waaye taalibe yi ak seenu farlu ak seenu topp ndigal gis nañ ne ñu ngi ci def liggéey bu am solo taxaw nan li nga xam si ne mooy marché bi ak li wër marché bi ak fépp ci ruq-ruqaan yi nekk ci biir Touba mu nekk liggéey bu am solo boo xam si ne taalibe yi amal nañ ko comme ni leen ko waxee nag gis ngeen mbalin mi nekk suñu ginnaaw danañ fas yéene jox ñeen ñi nga xam si ne tey ñoom lañ fekk di ay jëwriñ ñu daal di indi ay kaddu ci mbir mile donte ndigal la waaye ànd nañ ci Pastef ak farloo bu mat sëkk boo xam si ne nemmeeku nañ ko tey ci dëkk bu sell bi di Touba kon ni def rek daal di jox jëwriñ ji bu daal di interview ci li nga xam si ne mooy bis bu nga xam si ne mooy bis bu mbaleem Touba waaye itam yamoo première safal ñuy waajal li nga xam si ne mooy màggaluk Serigne Touba édition 2022. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonante bi di sant di sunub Serigne Touba te jii di benn fanu safar ñu nekk fii Touba marché Ocass ànd kook mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ñuy def li nga xam ne mooy ndigalu sëñ bi ndax saa su ne bu benn fanu safaree danañ génn ñun taalibe yi ñu tëj place yi ñëw bale dëkk bi bale tamit li nga xam ne encore mooy marché Ocass bi nga xam ne fi la ñuy xëy di fi gontu ñi ngi soññ nag mbokk yi rek di wax ne bis yu mel nii moom dafa am solo lool si ñun ñi nga xam ne ñooy murit su ko defee boo lëgëtee rek bu yàlla dogalee ñu jàpp bisu mbale mi mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñëpp rek nañu génn ñëw ñu bale dëkk bam set wecc xaar li nga xam ne mooy gan ñi ndax it ñun murit moom lépp lu ñu am rek yaakaar naa ci bis bii ñu jëm si lañ ko amee. maanaam li may soññ moom sama bopp moom laay soññ encore mbokk ndax bis moom bi ñu jëm moom muy màggalu Touba bis la boo xam ne bisu bernde la bis la boo xam it maanaam bala ngay wax bernde moom da ngay set ba pare setal ñu mën a xaar li nga xam ne encore mooy gan ñi ndaw ñi nag kon ñu xam ne képp ko xam ne yaa ngi ñëw di màggal si rek ñu gën a xam li nga xam ne mooy dëkk bi gën ko jox li nga xam ne mooy war may dëkk bi ndax it sëñ bi moom fowul foluwul képp koo xam ne yaa ngi ñëw di màggal si nga fexe boo dikkee nga amee fi tiyaaba te bu fi amee leen li nga xam ne mooy ab safaan leen loo xam mooy ab safaan mooy nga dikk fi di def loo xam ne borom dëkk bi bëggu ko bëggulu ko nga koy def suba loolu it mën nga fi ñëw di sàkk si yiw ba leneen fekk tolloo ñaan luñ ko kenn ku daal ku dikk nga yem si li nga xam ne mooy màggal gi bernde jàng xasaayit jàng arxuaan def lu baax moytu lépp loo xam ne mooy ab safaan ñi ngi ñaanal nag sunu xalifa général bi Cheikh Mountakha Bassirou yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool ba naal yi mu naal ak yéene yi nga xam ne am na yéene pour liggéeyal ko Serigne Touba mu ànd kook rakkam yi ak taalibe yi ak mbooleem ahlul islam. jërë ngeen jëf comme ni leen ko waxee ba tey ñu ngi ànd ak jëwriñ sëñ Bada Diop Pastef ci liggéey bi nga xam si ne comme ni ñu ko waxee woon sànq muy mbale mi ginnaaw bu ñu jógee ci li nga xam si ne mooy xidma bi di wàllu mbale ñu ngi fii nag ci li nga xam si ne mooy waañ wi ndax ku wax liggéey wala ku wax yoonu sëriñ bi wax ay berneel loolu itam tax tey mën naa depuis 2013 2014 ñi ngi ci def lu am solo loo xam si ne ginnaaw bi nga xam si ne nit ñi bale nan xaw a sonn xiif dana leen jët li nga xam si ne mooy ay mbaxal waaye yët leen itam ay ndox ak yeneen yu sedd lépp rek ngir comme ni ko sëriñ bi bëggee muy fas yéene liggéey jëfal sëriñ bi bu nu fay rek ñu daal di kontaan xam ne ñuy def mooy daal di jox jëwriñ waañ wi mu daal di indi ay kàddu ci li nga xam si ne mooy waañ wi ak naka lañ ko doxee ban at la am ak jaayante yi nga xam si ñu ngi ko ci def dañuy daal di jox soxna si mu daal di indi ci ay leeral soxna Ndeye Fatou. waaw salaamaaleykum ñoo ngi nuyu suñu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi tey santaat yàlla di julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi tey ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko fi tam ànd ak wér lool ak gudd fan ak mboolem taalibe yi ñu ko àndal di liggéey tey ñaanal Khalifa Baye Fall yàlla guddal fanam te wéral ay cëram ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñun waa marché Ocass nag tubaar fakàlla macha allah ci kàddu Daba Ndiaye Ndate Fall mi laa ko yëkkatee ndax li ba nu ko dalee def ak léegi mu mat juróom-ñetti at ci ren ñu commencé koo def ànd koog nag dongay sëñ Bamba yi liggéey fii ci marché bi kenn ku ci nekk def nga ci saw ñaq ak mboolem koo xamante ni yëpp sëñ Bamba ñor na la ñoo ngi la ci woo xeebuñu kenn ndax lii buñ ko dee def yàlla ak yonent beeg Serigne Touba tax ñu koy def ak waa kër Cheikh Rafal yi nga xamante ni dañoo takkaayu tey jii pëstee fa sax année ñu luqati dëkkub Serigne Bamba bi ba gan gu ñëw doonu xeeb ñuy liggéey nii nag di ko def ànd koog jëwriñ Serigne Bada Diop mi nga xamante ni ak daayira Poroxaan yëpp
ndax boo nu fekkee Poroxaan tubaarkàlla doo xàmmee góor doo xàmmee jigéen ñëppay futteeku taali mbana ñëppay futteeku di nokkas ñu ànd ko nii nag taal sunu mbana yii tubaarkàlla ñuy tàllal ñëpp nag loxo mboolem comme te ni yëfi sëñ Bamba ñor na la tàllal nañ la sunu loxo ku ñu mën a ñëw dimbalinu ñëwal nga dimbalinu ndax Serigne Touba la ñuy defal Cheikh Rafal la ñuy defal kon tàllal nañ ñëpp sunu loxo di sant nag ñi ma ko àndal liggéey bi muy jigéen ñi toog ndax chaque année fajar la ñuy yeewu jéer leen ñoom ñëpp ñu jug takkaayu nëgën daana fekk ñu séddale ba ñëpp jug waaye dafa tombeek ñu nekkoon ci ay yëf moo waral mu naaji nii tey waaye ñi ngi sant te di leen ñaanal tey ñaanal télé bi tamit mu gën a kawe ba fi ñuy dégg lépp télé bu ñuy dégg ci kaw suuf yàlla nañ fa dégg suñu télé Assirou bii ci barki Seydina Mohamed barki Serigne Touba barki Cheikh Modou Mountakha Mbacké mii nga xamante ni moo fi toogal Serigne Bamba di sunum Serigne Bamba waaye sëñ Bada mii kenn moom ndax moom danoo góoral ànd ko ak Ablaye Gueye mii tax suñ doom ji kon tubaarkàlla sant nan ñoo ngi sant te di leen gërëm di leen ñaanal ci daraje Serigne Bamba yàlla na gën a kawe yàlla na mel ni Lamp Fall ci barki Cheikh Fall ñun nag sunu loxo jox nañ ko ñëpp murit sëñ Bamba yëpp lan tàllal loxo góor jigéen mag ak ndaw ku ñu mën a jàppale ñëwal jërë ngeen jëf. macha allah jërë ngeen jëfaat yéen ñi topp Assirou Global Média Assirou TV assirou.sn ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel suñuy programme comme ni leen ko waxee ba tey ñu ngi ci dëkk bu sell bi ñu ngi waat fii ci li nga xam si ne mooy sortie marché Ocass jëm ci fi nga xam si ne mooy jumaay sëñ Bamba ji ba tey rek na leen waxoon dafa mel ne liggéey bi mi ngi gën a avancé comme ni mu ko doon gisee saa su ne ci taataa ci taq-taq jàpp ci route bi nga xam si ne jëm na ci li nga xam si ne mooy jumaay Touba ji maanaam jëm ci li nga xam si ne mooy côté fi nga xam si ne mooy barabu Serigne Saliou Mbacké jëm ci li nga xam si ne mooy kanamu kër Sëñ Fallou mel na ne mën nañu wax fii yëpp set na macha allah taalibe yi ak seenu Pastef ñi ngi ci def liggéey bu am solo noonu itam lañ ko gisee ci biir li nga xam si ne mooy ruq-ruqaat yi marché Ocass yi mel na ne taalibe yi dañoo teel a jóg waaye ñu nemee fi mbooloo mu takku lool moo tax it tey mën nañu wax ne avant li nga xam si ne mooy midi liggéey bi par rapport ak daaw liggéey bi mi ngi gën a avancé mi ngi gën a set dëkk mi ngi gën a set macha allah lépp jëm ci li nga xam si ne mooy waajal màggalu Touba 18 safar gi kon mbokk yi gis ngeen mbokku taalibe yi nii ñi ngi ci liggéey bu am solo bi mën naa ne tey dajale nan tonni rek moo ci des ndax xam ne ku am bale da nga naan da ngay xëcc indi dajale doogaa tonni waaye mën na wax tonni nan li ci des ak mooy maanaam setalaat mu nekk liggéey bu am solo boo xam si ne taalibe yi jóge nañ fépp fi nga xam si ne ci biir Touba ak li wër Touba mën naa wax ci yeneen régions yi ñëw ci li nga xam si ne mooy ndigal la ñëw ci li nga xam si ne mooy baaxoo nañ koo gis saa su ne ci li nga xam si ne mooy màggalu Touba ñu koy wax premier safar waaye itam yam ak benn fanu li nga xam si ne mooy li nga xam si ne mooy mbale mi ñu koy amal ngir dëkk bi gën a taaru ngir dëkk bi gën a set ngir dëkk bi gën a méngoo ak li nga xam si ne mooy moom lañ koy bëgg di xamee saa su ne muy set sell ndax mën nañu wax ne ay millions yi nit ñoo fi tase kon war nañoo am li nga xam si ne mooy set ndax set boo ko amee da nga am wér-gu-yaram ci wér-gu-yaram ci la lépp xaj kon donc dañuy jaajëfalaat bu baax mbokku taalibe yi nga xam si ne jóge nañ fu ne ñëw ci li nga xam si ne mooy mbale mi waaye ànd ko Pastef ndax ku ne murit xam ko ci Pastef ku ne murit xam ko ci taxawaay bu am solo boo xam si ne saa su ndigal jógee mu daal ciy def lu kowe njortam daal ci def lu am solo mu mel ne tey mën nañu wax ne taalibe yi danoo jaayante taalibe yi danoo xàmmeetun tey ñi nga xam si ne mooy naaj na wala sedd na koo ci gis muy mag muy ndaw muy xale mi ngi def liggéey bu am solo ci li nga xam si ne mooy mbale bi lee gis ngeen ñii di ay sunu yaay booy ñoom it ci liggéey bi la ñëwoon di def liggéey bu am solo ñoom tamit malgré seenu âge mag waaye ñoom tamit kenn gënu leen a bëgg lu baax moo tax ñu jaayante tàngoor beeg coono bi yëpp ñëw ci liggéey bi nga xam si ne mooy mbalem Touba yaay booy muy waa kër sëñ Bassirou Fall encore une fois alxuraan yaay booy ana tey lan ngay yëg ci bis bi xam na ne yàgg nga koo teewee tey lan ngay gis nga da nga ñàkk son waaye tey bis bi moo ko jar. asalaamaaleykum ma sant yàlla di julli ci yonante bi di sant maam Cheikh Ibrahima Fall bis bi moom ni ma ko gisee rek comme que ni ko daan doxee rek noonu koy doxee di sant nag sëñ Ngunda bi nga xamante ne nii moo fi suñ bunt ci kër Cheikh Bassirou Fall alxuraan man soxna naar ba nag di ndonga waatul bàyyi ndonga sëy maa ci sànni kàddu yu néew nag du ma ko sax guddal ndax wax dafa jafe waaye danañ feeñal suñu yéene maa ngi toog fii ak soxna Ndey Jóobum bàyyi ndonga sëy ak soxna Xoja Ndooy nga xam ne ay ñooyu xare rek lañ maam Cheikh Fall rek lañ gëm nu sant yàlla nag di sant Serigne Touba maam Cheikh Fall di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy yëkkati liggéey bu toll nii toujours di ko jox nu Baye Fall nun amuñu payam ndoo ko rek ban ci bokkee noo ngi fas yéene rek laxa saayu muy guddi muy bëccëg amuñu naañ na amuñu guddi na amun mi ngi taw amun mi ngi gelaw
heure buñ soññee rek ñun noo ngi jàpp ne jógunu war te doon wañu ko mukk te déggunu jaajëf waaw macha allah tabarkalla macha allah yéen a ngi taxaw yéen tamit taxawaay bu rafet bëgg lool sëñ Gunda moom sëñ Bassirou Fall alxuraan yal na fi yàgg te wér te fu mu gestoo gis na yàlla nañu ko yàgg a liggéey yàlla nañu yàgg a teew ci kanamu sëñ Touba yàlla nañu yàgg a soxla yàlla nañu wér ba mën leen a liggéeyal amiin bi jaayatul Moustapha jàmm ak xéewal jërë ngeen jëf ñu jox la nga sànni ci kàddu rek voilà kon bisimilah ñu jox sunu yaay ji ba tey ñoom ñu waa kër sëñ Bassirou Fall alxuraan di ay Baye Fall waa kër sëñ Khadim Fall di ay Baye Fall dëgg ku xam nag yoon wi xam dëgg-dëgg liggéey bi nga xam si ne def na ko ci yoon wi kon moo tax tey ñoom tamit duñu des ginnaaw ci li nga xam si ne mooy liggéeyu Serigne Touba bi leen buñ sante yàlla sant Serigne Touba sant sun ñaari waajur di sant Khadim Fall mii ñu àndal na nga xam ne baayam da koo bàyyeeg ñun te dara ñaawu ci nag bañ àndeek moom ba léegi liggéey jóg leen guddi na naaj ña rek suba ba jant bi sonoo ngi ci liggéey ñoo ngi koy ñaanal mu sut maamam jaw fan te di sa barke ba barke sëñ Touba liggéey maamam bi mu somb yàlla na ko eggal nu fekki ko tatal ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall sant sëñ Khadim Fall sant sëñ Fallou Fall sant sëñ Mbacke Fall di leen ñaanal nag seen fan gudd seen liggéey maam bi yàlla nañ ko eggale yàlla nañ sun Sidina Aliou Fall fan te di sa barke ba barke sëñ Touba man xujjandooy Baye Fall